nit ku baax la góor yàlla la am murit la kon bàyyi ñoo ngi jébbalu danga doon présenté mbooloo mi rek ñoo xam ne suñu sang nga dañ lay sagoo bu baax di leen tiitaroo bu baax a baax kon ñu ngi lay ñaanal fudd fan ak wér te di la ñaanal nga yàgg ñëw si jotaay yi mel nii si kol bi yëpp ndax kol bi yëpp a lay sagoo ñëpp la bëgg ñëpp a lay ñaanal dog yi ni def fii de dog yi ni def fii boo ko yëgee ñu ngi ciy dugal sa tur di la ñaanal fudd fan ak wér ak mucc ndax da ngaa bokk si ñi ñuy sagoo ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax maa ngi lay wax naan la sarak jooju suñu asal waaw dama koy seeti Dakar mu ñuy dàggi bu baax si xaside yi waaw mu ñuy dàggi bu baax dama fa mujj rek ñu ngi fa dem ñuy waxtaan si xaside ma waaxi mu ñu siy soññ bu baax a baax kon ñu ngi lay dalal ak jàmm te di la jox kàddu bi te di la wax moom mën ngaa waxtaan ba waxtu la soo nga dàggi ñu ba waxtu la soo maanaam ñu ngi lay déglu daal ñu ngi lay déglu te di la tuubal bu baax kàddu yi daal kon bisimilah محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن آمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين. وقال أيضا في موضع آخر وذكر إن نفعت الذكرى. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi jullit yi mbokk taalibe yi di leen sell ñoo bëgg na tey itam ñu islam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh di leen dalal bu baax di leen tatagal ci weeru tedd yi nga xam ne mooy weeru Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waaye di weeru murid yëpp waaye di weeru jullit yëpp amata am mbégte loolu ci teew ci jotaay yu mel nii ci ay ndaw yoo xam ne bari na seen morom yoo xam ne boo leen pour ay ngay nelaw lu bari bari wala nelaw lu ay yooyu loo xam ne adduna est-ce que nag dina dina benn njëriñ benn njëriñ ci adduna foofu la alaaka dugg yàlla jël ay ndaw dëkkal leen sëriñ bi ñii teewee jotaay yu mel nii di jàng alxuraan di jàng xasida loolu moo tax ñun dañu xool suñu âge suñu at suñu toll waaye dañuy xool ñi ñu woo lay seen positif ak fan jëm ak fan jëlee ay tuutànk te loolu moo tax bàyyi xel maa ko wax. xam naa ñoom bëgg a barkeel nag ci ñu ko Cheikh Abdoulaye wax léegi bëgg a barkeel ci weeru tedd bi rek ak lenn ci liggéey borom weer wi ñu Sëriñ Tuubaa di la wax. xam ngeen ni si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu dafa nekk mu jëlit bu dee mu jëlit nag mooy koo xam ne ni yàlla baaxoo doxale te waral te jëlee sunnati llaahi tabdiila wala am doxale noonu di ko changé koo xam ne feneen ne waral te jëlee sunnati llaahi tabdiila kon kooku mooy bu jamono doxee ba dem ba jaxasoo ba lëj ba lislaam yi bëgg a di nga xam ni bu fekkoon nee na dina yàlla fay pour waa lislaam genn jëmm andi leen genn jëmm mu ñëw yëkkatiwaat lislaam taxawalaat ko jël drapeau lislaam ñu biir yéefar yi yëpp taxaw mu daaneel seeni drapeau ñoom yéefar yi pënd bi defoon ci kaw lislaam mu fomb ko ba mu set moo Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mel na ni ko jëmm jooju mooy kan mu ne mooy ñi nga xam ne boo demee ci pays suñu borom ya ci pays suñu borom ya boo fa àggee garaat bi xutbaan ya kenn du ko fi sàkk ñu dee Seex Ahmadu Bamba rek ñëpp xam ni mooy xutbu sama kenn du ko fi sàkk garaat bi xutbaan ya bu Seex bu Xaadim li jaawaloo fenn ci xadra suñu borom tabaaraka wa taala naka noonu bu ñu nee sëriñ bu mag bi ci tel bu ñuul ñëpp ni Sëriñ Tuubaa waaw ndax moo fi mag déedéet ndax moom la nga doon woote moo fi njëkk a woote déedéet nee na loola nag jommal la ku ne ndax ku fi moom njëkk fi woote te bu ñu nee sëriñ bu mag bi ñëpp seen i xel dem jubali ko yàlla loolu jox na leen doon xam-xam yu bari ñu yëpp am ci ko la di xool garaat boobu fan la ko sëriñ bi jëli
kenn ku ne loolu jaaxal fekk maa ngi suñu borom rek la daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u min ibaadihi loolu suñu Moussa ko di wax naan l'islam bi ñooy yi képp ba génn gàddaay ci soowu jant fépp da leen a may kon boobu l'islam jaaxle la lool islam jaaxle la lool foofu la ñu suñu Bàmba ñëwee nag ko xam ne man ñu allu ngir nag soowee l'islam tàmbalikaayu Sëñ Tuubaa yi boo ko bëggee xam mooy aji ci yàlla rek awwalu wabtadaa bihi al-xadiim ta'alluqan bi lahu taqdiim loolu mooy tàmbali Sëñ Tuubaa rek la tukki bi nag sëñ bi ñu ne ko lu yàgg feeñal ko lu yàgg def ko ci xolam lu yàgg yàgg wa asana al-xidmata ama jaysasin wa qalbuhu adbaraha min asasin luñ wax lépp lu ko ci xolam ci atum asasin mooy atum junni ak ñett téeméer ak benn at di sëñ Mor Anta Sali làq ko ba ci dellu si xam ngeen ni sëñ bi di sëñ Mor Anta Sali ñett lu lépp danaa junj rek musulman mu feeñal dara ngir li war a dara ci kanam mooy ci la mu set li war a kawe wala lii lu ko yàq sama xalaat la jàng fii ci day daara yi kon yoon na képp ku ko doon ci ñaari kër yi bu yor na àllaaxira ñëwal ñu ci wax ñëwal ñu ci wax ñu wax ñu ni suñu wax xam ngeen ni loolu ci ay tàmbali rek la ndax bi suñ Mor Anta Sali lax ko ba ñu war koo yóbbu war koo gunge ca barab ya ku wax sëñ Mouhamad Ndoumbe maa si doon xale bi si Mor Anta Sali lool te daanaka xaw ma ci borom xam-xam kenn ko jege ci xaritoo moom moo ko taxay loolu tax taxawu sa doom boobu man alxuraan lu am solo mooy jënd dem ba toll ci sa Quran sa doom toog ci sa bopp daa wàcceel la kàddu alxuraan lépp ba mu jeex kooku yóbbu dañu wàcceel ko bu ko wàccee léegi suba sa la am na yeneen riwaay yu bari ñu ci wax waaye ñun yooyu lañ ci jàng yóbbu ko jeexal bi ñu noppee nag mag ñëpp ñu lay leen ñu tey ba day leen ñu toog mooy ana si Ahmadu Bamba xaw ma lañ koy wooyee ñu xanaa ñu wooyee ko moom fële ñu dem wooyee ko ñu ñëw fekk mbooloo mi bu dox tuuti ay jéego ci mbooloo mi daal di toog ñu koy boole ko dégg seen baax ci man ñu ko jëlee ci baax la wax naa ko dégg te mel na ne lu ay jekkil muy jékki ci biir mbooloo mu toog pour mbooloo mu toog ko ci lay wax ay bi ñu ci mu toog loolu naa ko dégg loolu ko li ma doon doyee mooy soo ñu teel ma doon xarit ci suñu lépp ñëw su weer suñ Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor di ko àtteel bu la gën a bëggee àtte boo ko mu dem ndax dañu woon tëdd moomu ndax ab sëriñ yëpp ko seetloo ay doogaam lay yàqu moo tax mu ne ko du ko dëkk yow damay nekk sama dëkk fu àtte jotee rek boo ma woo ma yow àtte moo doon élément waaye du bokk ak maa yow mu ne dëgg la yàlla ndax kii Maam Mor Anta Sali ñett waxtaan ndax jor dafa ko rëbal yàlla jow su weer Maam Mor Anta Sali sëñ Mbàkke sëñ ñii ñu ko àtteel ñu ko ba su waay waxee loolu ba noppi sëñ bi ni ko sant naa leen bu baax yàlla na leen yàlla fay am fa juziitum xayran wa uqibtum xayran yàlla fay am ñu aussi ci lool waaye li nga wax ni ñu dem jàng ko moom rafet na lool waaye amaan nag man nii man ma yëkkati sama baax di sax mu dana ci buur buru yàlla loolu moom jomb naa léegi nag sëñ bi nee na kàddu googee mu wax kàddu la boo xam ne ma ngay kàddu gannaawam ñi nga xam ni dañu doon ay jiit tey ay kilifa waaye teewul ñu mu dese woon bëgg àdduna ci sëñ bi waxee loolu daa mel ni day dagg seen gannaaw ñi nga xam ne waa àdduna dong lañ moom ñu ci ay kilifa yi ñooñu li leen jaaxal sëñ bi mooy koom mu teew bii ànd ak buur mu digal buur alal du jeex kenn jox la daraja kenn du la ñëwee jege kenn du la laal lii daal buñ koy aajal dina ko wan ne bëggoo ab loolu indi xaaral sa fi wala sa fi indi ko mos a ñu
kon gis ngeen ni sunna la ci képp koo xam ni aw yoon la ci képp koo xam ne danaa jëm ci yàlla bëgg yàlla kese génne ci àdduna génne ci nit ñi ba mu set jubal jublu sa borom kese allah kulli xaal daal ñu ngi am loolu moo dalal sëriñ bi radiyallahu anhu ca jamono la gis nga fi mu jaar ak ñoom ba tontu leen tontu loolee mu leen tontu ca lañ ñu ca sax nag ñoom ñëpp daal di koy bàyyi ak yoon moom jaar ak yoon moom jaar bokk yi bi ñu demee nag ba tukki bi war a ñëw nag suñ bi nee na li di tax suñu borom daa jël xoli nasaraan yi xirtal leen ci ñu jël sëriñ bi yóbbu xirtal leen ci ñu jël sëriñ bi yóbbu moo tax mu naan maa doxalal li laaw fi xulóobi man tasabbubu fi naqlihi daaka kaman ixraajahu ila bilaadi naahiya wa naala fiiha fawqa samli sariya kon ñu amee ci dëkku sariya sariya nag ku ne xam na ni benn commandant la woon Seydina Omar benn bis mu ànd ak benn kuréel ñu war a dem dafay fukki ay xaaj